salaamaaleykum ziar naa leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si ne yéen ngi nii topp si suñu chaîne bi di chaîne Omzo TV officiel technologie ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax yow mii di doog a tombi suñu vidéo nag bi dee gën nga abonné comme noonu te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ a manqué suñu yeneen i vidéo. dañu ñëwaat yow si beneen astuce rek naka ngay supprimer wala annuler ñi nga xamante ne si ne demande nga leen ami Facebook demande leen lu yàgg te accepté wul la naka ngay supprimer ñooñu nga demande woon ami Facebook. souvent Facebook ku xamante ne si ne demande nga ko pour ami Facebook moom day jàpp na kooku koo xam la daf la war a accepté soit wala da ngeen a war a am connaissance tamit wala ko accepté mais bu bëree nga demande ñu bëree bu bëri te accepté wul la bu yàggee ba yàgg Facebook mën na see jaare sax te sa compte wala dara moo tax dañuy ñëw wan leen si astuce boobu naka nga koy supprimer wala nga annuler leen maanaam demande ami bi dootul continuer quoi nga annuler ko. loolu nag la ñuy bëgg ñëw wala ko su lu yomb si facile on va ñu dem Facebook. léegi muy ñëw Facebook nii ñu cliquer sunu Facebook Lite waaye boo xoolee ñu ngi sunu Facebook nii def leen nii ba wàcc ci suuf waaye page bi chargé woon ñoom voilà boo xoolee léegi ñu ngi sunu Facebook nii dañuy cliquer fii ci 3 traits nii à droite yaa ngi koy gis nii ñu cliquer ci. léegi bu ñu cliquer ci 3 traits à droite waaye boo ñëwee fii da nga gis fii amee mais wala nga gis fu dafa la retrouver des amis di nga ko gis foofu léegi ñun ami fii leen gis te dugg suñu ami cliquer 3 toom yi ñëw fii ami di cliquer ci. léegi suñ si cliquer boo xoolee fii amul ñun kenn ko xamante ne si ne ñi ajouté wul leen pour leen demande bu du neexoon tamit supprimer léegi ñun li ñu intéressé rek pour ñu xamante ne si ne defoon nañ leen demande pour ñu nekk ami te accepté wul nu loolu la ñuy xool naka lañ koy annuler ba ñu supprimer ko. léegi waaye di def invitation lay cliquer léegi buñ cliquer invitation mi ngi ñu ak annule fii mu redressé nu annule fii boo xoolee fii mi ngi ñu defal aucune nouvelle invitation moom la ñu defal fii. léegi nag pour loolu mën a dem feef xamante ne si na foofu la ñuy dindee ñi nga xamante ne si na yaa leen demande woon pour ami Facebook. léegi da ngay ñëwaat fii tamit encore si 3 traits yi à droite 3 tomes yi à droite ñu cliquer si. buñ si cliquer danañu indiwaat fii tamit si suuf boo xoolee fii mi ngi lay bind voir les invitations d'envoyer ñi xamante ne si ne dañ leen a envoyé le woon demande pour ñu nekk ami Facebook wala ay connaissance te accepté wuñ ko mu bindal na fii voir les invitations envoyé ñu cliquer si. voilà automatiquement buñ si cliquer def ni redressé ñi fii ñu xamante ne si ne envoyé woon nañ leen demande pour nekk ami. boo xoolee moo nekk nii yow nag am na foo koy jaay dina la woon fii ñaata personne la boo xoolee ñun daanaka ay 7 personnes vidéo yi moom lañ envoyé woon demande te accepté wuñ ko quoi moo nekk nii waaye léegi boo xoolee bii kii bin ko envoyé demande ak léegi boo xoolee moo nekk nii 6 heures temps lay tollool en plus kii tamit bin ko envoyé demande ak léegi mi toll si 25 semaines. en plus kii tamit mi nekk si 25 semaines kii 37 semaines kii daanaka ay 5 mois wala 4 mois toll leen mu mat ko kii tamit encore 37 semaines ñëpp 37 semaines puis 38 semaines ban ko envoyé demande ba léegi pour mu accepté nu nekk suñu ami ñi moo xam nga ne accepté wuñ ko confirmé wuñ ko waaw pour ñu nekk ay ami bu du neexee ñii ñu xamante ne si ne ay 38 semaines lan leen envoyé woon boobu demande te booba léegi accepté wuñ ko ñi bu neexee mën nañ ko annuler soit ñu jekke fii si suuf ki xamante ne si ne am na 38 semaines te accepté wul suñ demande ñu bës annuler automatiquement day def mu bindal la fii si suuf invitation annulée en plus ñu annuler waat bi
encore tamit 38 semaines bi tamit ñu annulé ko plus bi tamit 38 semaines ñu annulé ko kii tamit 38 semaines ñu annulé ko 37 semaines waa encore tamit bi tamit dañ koy annulé ñi yëpp dañ leen annulé lii bu bëree bu bëri YouTube Facebook man na fay jaar tëj sa compte wala dara ñu annulé lii na forcé yow nag lii nag du forcé yow nag yaay xool ba mu neex rek nga def ko bu la neexul tamit man nga kaa bàyyi noonu mais nit ki moom yaakaar naa boo ko envoyé mu toog lu toll ak ay 2 semaines wala daanaka sax ñi ay 25 semaines loolu te accepté wu la bu la neexee mën ngaa jaar fii nga dem annulé ko def sa annulation waaye léegi nag benn bi dong lañ si def yi ñëpp seen invitation annulé nan ko nekkatul ñun ñoo leen demande pour ñu nekk suñ ami wala say connaissance ndax annulé nan ko léegi nag bii rek lañ si bàyyi yow nag boo envoyé nit demande mën nga ko bàyyi ba ay 48 heures 2 jours wala une semaine sax au plutôt wala 2 semaines su ko accepté wul bu la neexee nga annulé ko bu la neexee nga bàyyi ko noonu kii nag daanaka ñun biñ ko envoyé demande léegi mi ngi toll si 6 heures de temps mais xëy na tamit parfois empêchement day am man ngay bañ a connecté wala dara nga toog benn diir bu yàgg doo connecté sa Facebook wala nag man nga kaa may diir fu tolloo ko 2 semaines wala 4 semaines bu la accepté wul bu la neexee nga annulé ko bu la neexee tamit nga bàyyi ko noonu léegi ñun comme bii nag dañ koy bàyyi nii muy demande envoyé invitation pour nekk ay amis léegi ñu duggaat xool ba xam leen annulé woon voilà yëpp annulé nañ ko parce que léegi benn bi rek moo fi des tolloo ko 6 heures de temps bi rek moom lañ fi mujjee envoyé demande voilà nii rek nga koy jaar rek yomb na te facile ñu wan leen ni nga koy boo ko continuer par exemple yow boo duggee sa Facebook ñëwul si droite pour ñu waral la exemple rek mu gën a leer nga ñëw fii amee xam ne fu mu la indi retrouver ami bi dee yeneen Facebook nga yor wala dara on la retrouver des amis ñu cliquer bu si cliquer ñu def invitation moo nekk nii à gauche cliquer invitation nga cliquer à droite 3 tomes yi cliquer nga andiwaat fii voir la invitation envoyée cliquer voilà léegi boo xoolee yëpp annulé nañ ko léegi benn bii rek bu xamante ne si na mooy 6 heures de temps bi moom rek moo si nekk boo xoolee sax yëpp sax day daati dañ boo ko xasee ba annulé boo chargé waatee pass bi rek lépp day dañ léegi bii rek moo fi des muy 6 heures de temps bi rek moo fi des voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na loolu lañ leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax na rek yow mi di dini seetaan bi day gan ci chaîne bi nga abonné te bës ko la dina notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah